ci Benno 28. Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillah barke borom Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndigalu Serigne Mame Mor mi xalifa Serigne Cheikh Mor Thioune di ñaan yàlla yàggal ko te wéral ko di ziare Serigne Mor Thioune mi doon def conférence bi léegi di xalifa Serigne Thiat ak Serigne Modou Thioune di jëwriñam Serigne bi bàyyi ko lépp mu nekk ci Touba Thioune gii ak mboolem njabootu Cheikh Mor Thioune gi yëpp. Serigne Mor moom Maam Omar Thioune di sëtub Cheikh Mor Thioune di xalifa bu Maam Omar Thioune mi ngi toog Cheikh Ibrahima Thioune Ibra Kane di xalifa si Abdou Khader ak i rakkam ñi ñëpp ngi toog Serigne Modou Thioune di xalifa Serigne Modou Serigne Maam Serigne Thioune ak njaboot gi yëpp ñu ngi toog waa kër Baye Fall Thioune ñu ngi toog Serigne Modou Thioune xalifa Serigne Naar ak njaboot gi yëpp boo doon lim da ngay juum waaye ñëpp a ngi fi waa kër Cheikh Ibrahima Sarr li may wax rek foo waxee te gëstoo gisoo leen rek mbir mi day mel ne matud waaye yëgle wuñ ko sax ndax lii ensemble général la waxtaan ngir fondation bi waaye li nga wax ci Cheikh Maam Serigne Sarr toog doomam ak ni toog kon wane na li nga doon wax fi nga ko waxee ñeme nga ko ndax loo xam ne ni histoire la nga bind ko Maam Serigne Sarr wax la ko wax ko sa baay mu wax la ko kon boo koy nettali ci kër doomu Cheikh Ibrahima Sarr mu toog Maam Serigne Sarr kon loolu la ngay wax ñeme nga ko ndax lépp dëgg la kon Thioune ñu ngi ñaan yàlla nga yàgg fi te wér ak waa kër Cheikh Omar Diop yi ñëpp ngi fi ci toog ñoom it foo gëstoo gis leen rek ndax mënul lim na léegi délégation bi waa daayira Mbàkke ci ñiital Cheikh Mbaye Mbeng ak Baye Ibra ak Alaaji Mut Njaay Ali Bale Mansour Lo ak ñi mu war a àndal ñëpp ñu ngi toog waa Mbàkke kenn desul mënul dana lim léegi ñi ñëwoon ci délégation Cheikh Omar Diop bi ndax ñun ñoo bokk day ñoo bokk baay ñoo bokk lépp ñoo bokk gën bëgg li waraloon bis bi nag mooy daanaka dañ naan première édition fondation Cheikh Mor Thioune première édition nag bu mel nii tey war na leen borom dugal na ci loxoom ndax Touba Thioune kat fi mu toll ak ni mu solee ak ni mu naqaree ñëw délégation yépp ñëw kenn ku ne jógee fu mu mën a jógee ñu jógee Kaolack ñëw ñu jógee Mbàkke Touba ñëw waa Njaañ ñëw waa Njaareem ñëw nan waa Thiès waa Gossas waa Dakar Sénégal gépp teew fi ci première édition bi wala ne na kon Cheikh Mor Thioune kat joxoñ ba sëñ Saliou bi joxoon ci Touba mbir sëñ Saliou moo mel noonu lépp lu mu joxoñ bokkutoo lu joxuñu kon nag moo waral première édition fondation bi moom la doon woote defaale ensemble général ndax lii bi ñu ko taxawalee mutul at ci njaareem lañ ko tàmbalee muy fondation Cheikh Mor Thioune su ma noppee léegi dinaa wax coordonnateur bi mooy bàyyi ngañ mais mu liir li fi jot a dugg ak liñ ko jot a doxale ak li ci des ak fan lañ ci war a jëm ndax dañ naan sax dara desutu ji ndax incha allah bëgg nañ bu jógee fii léegi lii kuure jàkka ji moom daan ko def bu neexee yàlla lépp dañ ko jënd matériel te bu matul daan ko mottali ba mat mën koo kuure incha allah kon loolu mooy jotaay tey bi moo tax ma naan jigéen ñi ñëw leen ngeen toog jàkkaarloog ñun wax ji ci ngeen bokk ndax lu mel nii boo wootee jigéen ci mag ak ndaw kenn ku ne bul xeeb benn dërëm donte ñaar téeméer nga joxe sax soo ko boo ko dajalee mën a doon tonne ciment te liggéey Sëñ Tuubaa amul góor a jigéen liggéey lislaam toll na foo xam ne nii lislaam toll woon na foo xam ne nii bu doon jigéen lislaam foofu lay yem ndax ba saaba yi jàkkaarloo yonent bi suñu yonent bi digal leen ñu xaw a dig-digal ca umra ba mu doon def
jigéen moo ko digal ne ko watul soo watoo rek ñëpp topp la te boobu bis booba def naa ne bu ko saaba yi weddi woon ñu alku waaye boo yonent bi defee loolu rek la jigéen la yonent bi watu saaba yëpp topp ci ànd ak moom kon loolu jigéen dafa am importance ci l'islam foo tuddee jigéen góor tudd jigéen kon nan xam jigéen ñi nag responsabilité bi ñu yor ci l'islam lan la responsabilité bi ñu yor ci yoonu murid lan la responsabilité bi ñu yor ci liggéey Seexul Xadim kon jar na bu ñuy ñëw bu ñam ci waañ wi rek bu ñam ci jotaay yi kër yu sedd yi na lay toog jàkkal lu ñu di déglu tout temps kii noonu ndax tout temps amu fi li sëñ Modou Diop waxoon léegi rek moo ci ne ñi naan mag ñi kenn ku ci ne ba ngay liggéey sëñ Tuubaa ba def la nga def ba tey ji ñu di ko nettali ba muy toll foofu yow miy wax tey yaa ko magaloon ceeyaat kon nag mag gone nekkatu fi ay mag doo fi ne waaye ñoom seen pas-pas ndax dama naan maam Cheikh Ibra Faati ba ko sëñ Tuubaa di yónni Ndar ma fay muy dem jàkkaarloo góor doon amul 30 ans mais xoolal fit wa jom ja ak dëggu gi mel na mag moo wax moo jàkkaarloo colonialiste yi di wax ak ñoom kon nag tout tànk amatu fi te léegi da ngeen juróom fukki at sax def la gone nga kon noonu delloowaat suñu bopp xam li tax a jóg lan la Serigne Mor nag li mu wax tey daanaka dañ exposition boo xam ne nii moom journée wala la war a jël jàpp naan sax bu nañee ba noppi ndax dañ ne nan tënk rek dalal mbooloo mi wax leen lan mooy waral bis bi ubbi ko suñ jógee nag dem ci berne yi xewlu ba noppi ñëw àggale ensemble général bi suñ julee takkusaan door a mën a yewee waaye sëñ Mor waxtaan lii mu waxtaan moom historique la boo xamee nii ndax mënoo taxaw lu toll ne fondation te amoo commission culturelle te kii bind dafa war a xam li muy bind lan la kii waxe dafa war a xam li muy wax lan la moom de li muy wax xam na ko li muy bind xam na ko leen rek ba ci naqari da koo yéex a def man nag mooy sama sëriñ soññ naa ko lool ba tax dama koo xam xam lim man xam lim mën a bind ak ñi koy déglu au niveau national et niveau international kon buy wax nañ xam kii wax kan la ak fan lay waxe boobaa danañ ci mën a jëriñu baax a baax a baax kon sëñ Mor lii moom bëgg nañ nag muy continuer di sax ba faaw sëñ Mame Mor loolu la ñuy ñaan ziare bii ensemble général bii na doon ziare Cheikh Mor Thioune ba faaw doon édition 1 2 ba 100 nga fekk lépp te dal ko ñaan ko yow ca barke sëñ Tuubaa ba li nga bëgg a liggéey sa maam nga def ko la taxoon fondation bi jóg nag mooy loolu dajale waat njaboot gi dajale bokku taalibe yi dajale mboolem membre yëpp ci tënk bu gàtt ñu taxawal fondation bi ci njaareem barke bi it nag la tax ñu def ko moom sëñ Mame Mor mii avant ñuy dem njaareem daanaka buntu kër yëpp dugg na fa porte à porte ci kilifa gu mel na moom xamal ne mbooloo mi waa Mbàkke da leen fi ñëw am na lu bëgg a waxtaane ko koro ban ko waxee Bassirou Sall maam Cheikh Bass mi boo waxee damaa daaneel ndax dana ma yéen lii ngeen di wax dafa mel ne barki démb ñu loolu waxtaane gis ngeen ni xol yi dajee moo tax ba ma wanee logo bi ak lam xalaat ak lam teg dama ne ko duñ ci sensé dara mooy fondation Cheikh Mor Thioune rek ndax moom fédération Cheikh Mor Thioune la wax ñun ñu def fondation benn la F la rek fondation fédération kon dafa mel ne gis ngeen jotee mbiru Cheikh Mor Thioune ni muy doxee fan toog ci njaareem di ko wax ak ñun fan toog ci Mbàkke di ko wax ba ni ñëw moom daa daanu moom kon nag loolu moo ne jot na ñu gën a liggéeyal kan mooy Cheikh Mor Thioune te liggéey Cheikh Mor Thioune nag mooy liggéey sëñ Touba ndax sëñ Saliou kat bi muy joxañ fii Serigne Mor mii bi mu fii ñëw ànd ak ay soxnaam dëkk Dakar Sacré-Cœur fa gën a feex ca Dakar nga bàyyi lépp amoo ndox amoo courant amoo dara nga ñëw tàmbali fi liggéey sëñ Naar ba mu jotee ci terrain bi sëñ Saliou jox ko daa dem directement ci maam Omar ne ko sëñ Saliou de li ñu jox Cheikh Mor Thioune ci Touba ndax sëñ Saliou ba mu ko jox maam sëñ Naar lu mu ko wax dana ko xam naa cuuneen nga ca xombal ndax daanaa fa dem di fa fekk sëñ Cheikh Mor Thioune sama yoonu mujj bi am naa fa ñetti fan sa baay Modou Thioune moo ma doon berneel ndax sëñ Saliou dafa bëggoon lii ndax danaan dox ay tànkam góor a jéey wax na ko bàyyi bàcc beeg yàlla ko yàlla doole leer ne ko Serigne Saliou taal na otoom ba ñëw fii Xayra
boobu mi ngi nemmeeku waa kër Cheikh Mor Thioune fan la ne bi mu ñëwee oto mu laaj fii mënu ko ana kër sëñ Saaliw ku fi ne ndax jigéen ñi ñaa ngi fi mënu koy jigéen fi nekk boobu bay bàcc voyagé la sëñ Saaliw door dellu moo tax bi sëñ Naar doxee ba àgg ci moom ak liggéey bu dee ba mu fa doon def sëñ Saaliw gënuñu ko woon man dama daan toog ak sëñ Saaliw ak sëñ Naar leer na ma ne sëñ Saaliw gënuñu woon sëñ Naar ci bëgg gum ko bëgg ak fonk gum ko fonk sëñ Naar di jàmbaar di togg di yóbbu di ko nemmeeku di dem ak dikk tegul tànkam benn yoon ba nga xam ne bu koy nuyu sax du bëgg kenn ku ko jege man am na tabaski goo xam ne ni ba ñëwee la mbooloo mi bari bari sëñ Saaliw dafa nii loxo yi croisé nu wuta nuyu kenn ñu wax mu leen kilifaatu gars yi daal di xam ñëpp sëñ Naar mënu ko bu jege si ndax foog gum ko foog kon nag loolu kan moo ko may Cheikh Mor Thioune ko may fan la ko doon liggéeyal kër Serigne Thiar di ko yóbbu Cheikh Serigne Touba di dundal kër Cheikh Mor Thioune kon loolu liggéey boobu day jar di fàttali mooy li sëñ Mor wax léegi historique boobu dafa am solo nit ñi fàttali ko di ko xam di xam càllale gi fi mu jógee di xam mbokk gi kenn ku ci bokk ku ne ndax Cheikh Mor Thioune moom ñëpp ci leen bokk gisoo soxna boobu léegi damay tooñ naan ma yaa bëgg sa maam Cheikh Mor Thioune ba bàyyi sëñ Modou di ko tooñ ma ne ko sëñ Modou mi moo gën a bëgg ndax sëñ Modou bu ko neexoon doon ko maame rek waaye lépp bu taalibe Cheikh Mor Thioune joxe ci kër gi dana ci joxe lu ko raw kon ci jaayante yi bi ñu tàmbalee moom moo njëkk a joxe 50 000 te bu neexoon na sama maam la ndax waa ko Cheikh Mor la yaakaar te fondation bi taxawaay bi mu ci taxaw amul kenn ku ko ci fekk si kon loolu nan xam ne mbirum Cheikh Mor Thioune ñëpp ci leen bokk kuy sëy ca nga bokk ku ca takk soxna ca nga bokk taalibe ca nga bokk ku am ci mbokk dara ca nga bokk ku di taalibe rek rawate nga nag moo tax ñun suñu classe gi moom suñ lépp Cheikh Mor Thioune la ndax suñu bàyyi daa jaayante woon bàyyi léppam jóge Njaañ jël rakkam na ko takkal soxna takkal ko sama ndey man liggéeyal naa sëñ Tuubaa ba mu ne liggéey naa sëñ Tuubaa Mbàkke ngi fi Musoobe ngi fi Caareel ngi fi waaye sëñ Modou Thioune la topp si ba am li mu am kenn ku ne xam ne ne moom bàyyi bàllay meeg moom fu góor yàlla yi àgg na àgg na fa àgg yi bu ko fenn ful ci kër pëncum Cheikh Mor Thioune kon nag dañ xam ne am lan la loolu c'est très important nit ñi di ko bàyyi xel kon fondation bi loolu la ko taxoon a jóg dëggal liggéeyu Serigne Saliou dëggal liggéeyu dooleel liggéeyu Cheikh Mor Thioune ndax Serigne Saliou moo wax loolu penc ma ca xombal xam naa ko xam naa penc ma ca Gusaas xam penc ma ci Njaaréem waaye dinaa leen jox penc mu foo ko penc yëpp Touba kay mu foo ko fépp li am fii amuñu ko fenn Touba Cuuneen mboolem quartier yëpp boo ñëw référence bi mooy Touba Cuuneen loolu nag kan la Serigne Saliou Mbacké ndax la mu waxoon ne dinaa leen jox loo xam ne nii dana foo ko penc yëpp barkeem boobu moo ci nekk koro bañ ñuy doolee réserve bii nga xam ne nii dara bu ko kenn laal ba may demee ci alaaj Ba ànd ak Ndiaye Fallou Thioune bàyyi sëñ Naar ak sëñ Mor mii ba laajee chef de quartier bi chef de village Sall Dieng dana leen ñooñu de loo leen jox rek yelloo na lu ko ndax ban fa nekk léegi de ñu ngi koy dundal indal ndox indal fa ndox indal fa courant moo tax ñu doon ñu wàññi réserve si kon nag loolu ca jëwriñ ñi rek mooy sëñ Mor mii mu metti lool mbooyee lool ànd ak soxnaam ñu nekk fi di liggéey ba yi fi mel ni mel kon nag nan la ñu war def ñun tuut tànk yi nan la ñu war def ñun tuut tànk yi mooy defar fondation dajale mbokk yi dajale mbooloo mi dajale taalibe yi liggéey seen Cheikh Mor Thioune jógal ko dëggal ndax suñu kilifa gii muy bàyyi góor a cuur daanaka bu ma noppee moom laa jox léegi mu wax daanaka moo fi kilifa ak Cheikh Mor Thioune ndax ñi fi nekk ñëpp ñii mooy seen baay ñii mooy seen nijaay ñii mooy seen mag kon tey daaw lam def ci liggéey Cheikh Mor Thioune bi lam fa joxe kenn joxe wu daal di soññewaat kon loolu Thioune ñu ngi lay ñaan nga yàgg fi ci wér ci barke Cheikh Mor Thioune yàlla na def yàgg ci wér su noppee léegi dana jox sa kàddu gu wax Cheikh Moustapha Thioune nit mi ngi nii toog ñu ngi koy ziar bu baax maanaam li naan lim moom boo ko defee rek da nga juum Serigne Modou Niang jóge Njaaréem waa kër maam Omar Ndaak Mbay
sama nijaay am ni may ngi ni toog ak soxna yi ñëpp ngi toog kon maanaam dañ naan njabootu Cheikh Mor Thioune kenn desul léegi nag li jóg li tax fondation bi jóge mooy loolu yokkali ak yaatal li sëñ moo wax mottali des lu muy des moo mottali yéene suñ des gii ña dem defuñu lu tax ñu des si Abdou Khadir Thioune jàmm gën ne ñëw na soo defee yow yaa koy lim ñun ñi des am na lu ñu war a def ndax mag ñi dañoo def ba dem muy ay génération day naan génération Cheikh Mor Thioune Serigne Modou Thioune Serigne Thiat Serigne Aliou Thioune ak mboolem njaboot si sa maam Omar dégg nga maam Serigne Thioune ba tey jii nii nga naan ay setaatal ay setam kon loolu wane na moom liggéey ba mu doon liggéey sëñ Tuubaa yàlla nangu na ko la sëñ Saliou bëggoon am na ko sëñ Saliou moom du bëgg lu amul lu mu bëgg rek suñu borom yàlla dana ko defal ka yàlla lay dimbale kay mooy sëñ Saliou bëgg dara yow nga ne naa ko bëggale loola loolu moom la sëñ Mor ci muy def ñun nag ñu góor cee ànd ak moom ci loolu ndax Baye Naar moom ba mu jot a jëfee daa dem directement ci Baye Omar maam Omar ne ko kat ndax boobu moo fi Cheikh Mor ci ne ko Serigne Saliou lii la ñu jox la ñu pénc ak téeméeri kër fukk ak benn yaa fi Cheikh Mor ci nag man aw ma ci la ma ci dogal mu ne ko jëlaat naa lépp teg ko sama yaay sama jóor yi gis nga maam Omar ni mu ko waxee ndeysaan loolu moo waral liggéey bi ak fii mu ak si tey kon nag ci gàttal ndax dañoo war a commencé léegi nan indi basan yi nag te lal ndax añ jot na ñu sant ñang nga sant paaleen yi moom xam naa ne curéen yi ñëw mu leen ka ñooy samay sange ña ngeen ne jegeen ñi moom nan lal añ bi ñu añ bu nañee ba noppi rek door a continuer nag ba assemblée générale bi ba gannaaw takk ñu yéenee incha allah kon daal ci gàttal liggéey bi moom loolu rek la lu ma ci fàttali ko après dana ma ko wax ma mën ko rappeler waaye fondation bi daal taxawal nañ ko ci lu mutul at bàyyi ngeen léegi dana wax dañ ko tàmbalee liñ fi jot amagul cellule yëpp nag mooy diaspora bi États-Unis Espagne France Angleterre Afrique du Sud Sénégal Grèce dëkk yëpp am nañ fay cellules yoo xam ne nii région yëpp yi nag dëkk fu ci ne commission bi ñoom bàcc mii sëñ Modou Diop dem nañ fa waxtaan ak ña fa nekk taxawal fay bureau taxawal fay cellule loolu nag war na kon ñu taxawal tey ji bis bi tàmbaliwaat nag tàmbali bu bees tàq président beeg man maay président bi président provisoire doomu laa woon bis nekk tey damay tekk sama ndombal tànk assemblée générale bi mooy taxawal président bu bees taxawal bureau bu bees su boobaa nag liggéey bi jëm ca kanam waaye nag nan xam ne ñun waa Cuuneen daal la ma waxoon barki dem mu dong ci daayiram fédération bi may leen ku ci bàyyi ku dem ba bàyyi président day mel ne yow yaay gën a taxaw sax pour liggéey kon nag nan taxawee noonu xam ne président moom du dara ñi ci ginnaaw di liggéey ñoo yor liggéey bi ndax boobaak léegi tournée yi ba mu taxawalee fondation mooy première réunion bi def ko Diourbel moo leen série li ñu taxaw yëpp ñoom bàcc ak sëñ Modou ak commission bi ak Baye Dame mi ñoo taxawal lépp ak maam Cheikh Touré ñoo installé cellule yëpp ñoo dem Kaolack ñoo dem Thiès demagul fa ak Louga rek ñaar dëkk yooyu moo des Xombal Dakar dëkk bu war dem ak Diourbel ak fii ñëpp ñoo ko installé kon moo leen liggéey bi kenn yoru ko ñoom ñoo ko yor liggéey bi sëñ Tuubaa moom da ngay wax rek mais fekk na sëriñ bi moom moo lay xalal boppam soo gëmee ne sëriñ bi moom li nga bëgg da nga ko boo gëmee am taw yi dëgg-dëgg ci sëriñ Tuubaa li mu doon ci yow doo ragal dara la sëñ Thiam doon wax rek bu ngeen tàmbalee ma àggale waaye temps bi moom li fekk tàmbali wut doo mën a àggale kon nag liggéey bi tàmbali nan ko nan na dem ba faaw nag la sëñ Mountakha waxoon ne liggéey sëñ Tuubaa bii bu mu àggut bu mu laal suuf waaye liggéey Cheikh Mor Thioune bii bu mu laal suuf mukk nañ ko taawu rek téye ko ba faaw jërë ngeen jëf léegi nag ana bàyyi ngañ mu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw nee na it mi ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi ñun ñëpp ca wér nee na ndax Cheikh Mor Thioune ak Mamadou Thioune ñoo bokk benn baay nee na Mamadou Thioune moo jur wéyuram Ibrahima Thioune nee na Cheikh Mor Thioune nee na moo jur Serigne Modou Thioune ak Baye Aliou Thioune ak Baye Thiat
ak maam Omar Thioune. ñu nekkoon fi baax lool. nee na ñu nekkoon fi baax lool. ma ànd ak sama mag yu baax yi. nee na mu àndoon ak moom ak magam yu baax yi. sëñ Thioune ñu dégg ma Modou Thioune mu ànd ak Baye Serigne Thioune Gosaas di sunu maam ñun. ànd ak dégg maam sëñ Mbacke Thioune. nee na ànd it ak Serigne Mbacke Thioune. ak Ibra Kane Thioune. ak Baye Mbacke Thioune. ak Baye Mbacke Thioune. ak Mamadou Thioune mi nga xam ni moo Baye Gora mi ñoo bokk ndey. ak Alaaji Ibra Kane it. Alaaji Ibra Kane yaayam. nee na Alaaji Ibra Kane yaayam. ak yaayu mi ma bokkal ndey. ak yaay Mamadou Thioune mi nga xam ni moo Baye Gora mi ñoo bokk benn wayjuru jigéen. seen ñaari ndey yooyu ñoo bokk baay. nee na seen ñaari wayjur yooyu ñoo bokk benn baay. ñu àndoon nekk dégg maam kilifa yu baax. nee na ñu àndoon doon ay kilifa yu baax. di ñu ñaanal bu baax. di leen ñaanal bu baax a baax. kon nag maa ngi ñaanal mbooloo mépp. nee na kon moo ngi ñaanal mbooloo mépp. ñi teew ak ñi teewul. ñi teew ak ñi teewut. saa borom may leen ak wér. saa borom may leen ak wér. ak fan wu gudd. ak yaakaar àddina ak àllaaxira. ak tabak àdduna ak àllaaxira. ñu sax ci jaamu yàlla. nee na nag ñu sax ci jaamu yàlla. ak liggéey Serigne Touba. ba ñu fekk ña fa nekk. ba ñuy fekk ña fa nekk te yàlla na yeex. di leen ñaanal. ñu di leen ñaanal. di leen wàcceel ay kaamil. di leen wàccee ay kaamil. di leen sàkkal sarax. di leen sàkkal sarax. loolu mooy seen njëriñ. nee na loolu mooy seen njariñ. leen mooy suñu njëriñ. nee na loolu it mooy sunu njariñ. di ñaan ñu yàgg fi lool. di ñaan ñu yàgg fi lool. di leen ñaanal. di leen ñaanal. maa ngi sant góor. mi ngi sant góor. sant jigéen. di sant jigéen. ndax li mu war a wax lépp wax na. ndax li mu waroon wax lépp jottali nañ ko. maa ngi sant ñëpp. kon nee na mi ngi sant ñëpp. ñaanal ñëpp. di ñaanal ñëpp. ñaanal Maam Mor Thioune. di ñaanal Serigne Maam Mor Thioune mii. di leen xamal ne. di leen xamal ni. waa Thioune bii. waa Thiouneen gii. léegi xam naa ku ma fi mag. nee na day fi mu toll ku ko fi mag. bariwul ci góor ñi. kon maa ngi ñaanal ñëpp. kon mi ngi ñaanal ñëpp. fan wu gudd. akuk wér. muy doom. di jarbaat. di sët. di góor. di mag. mi ngi ñaanal ñëpp. fan wu gudd. akuk wér. ak xéewal yu baawaan. ba jërë ngeen jëf. nee na mi ngi naan sëñ Maam Mor Thioune mii. nee na mu yàgg fi loolu te wér. yàgg a taxawu mbooloo mi. xalifa gi maamam gi yàlla ko yàgg a taxawu. ci barkeb Serigne Touba. di ñaanal ñëpp. nee na yàlla na saa borom boole dimbali. jërë ngeen jëf. maa ngi jéggulu nag kàddu gedd gi ma ci dolli rek. mooy Baye Gora mii dafa wax ni leen ubbi groupe Ibrahima Thioune. baayam yàlla dogal bi ñu ko ubbee ba léegi. mbooleem kuy askanu ràbb laa la wax. ak noo sant sa kaamil nga ca ña ngi koy wàcce. ak noo sant laa wax nag ñi ngi koy wàcce. ay bis jot ajjuma danañ daaneel kaamil bi danañ defal ay istixfaarit yoo xam ne nii mat fukki nit bis bu ajjuma ji jot semaine bi ay istixfaar dañ ko def mbooleem askanu ràbb rek laa wax comme ci door rek ak sant woo sant groupe Ibrahima Thioune boo ci duggee da nga gis ñu ñaanal sa maam wala sa wayjur wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatoo sang yàlla ngeen fi yàgg te wér. ci Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.